nit ñi. déedéet. démocratie mooy dugg ci vie privée jàmbur saa loolu ay caaxaan la loolu yëf yi wuyu la wolof nee na wuyu bandi mooy baayam man dañoo ne bëreet ma ni leen am na ñoo xam ni ku leen jàppul doo gouverner réew mi parce que ay wuyu lañ ay bandi lañ il faut nga jëflante ak ñoom jëfi bandi ak jëfi wuyu mais malheureusement booy wax ñu ci bari duñ la dégg parce que boobu poste yi ñu ngi koy séddale ñu bari dof di wëri poste mais da nga naan dégg ba nit ñi dal nga soog a wax man dama jàpp ni mënoo yoreel réew mi 15 milliards ci impôt fayoo ko 15 milliards lañ wax. ba pare takki rajo di yàq lu ma def ci lu baax nga ni baaxul te man ma yor pouvoir yëpp su ma continuer bàyyi la ngay wax lépp lu ma dal man la lii mooy dëgg mënoo rey 80 morts ci ab réew torturer fa ay nit ñi am preuve à l'appui réew moomu nga continuer di takki rajo ñu lay bàyyi parce que buñ nax seen bopp buñ buggee gouverner réew mi dañuy ànd ak ñu am fitu gouverner parce que réew mi dafa am fu mu jaaroon am gor ñu taxawoon am ñu jaayoon seen bopp ñi taxawoon nañ leen valoriser mais boo bëggee valoriser yambar moo xam ne nii dafa préférer nekk yambar day mujj def la yambar yow kon bu ñu naxante ñi àndaloon xeex ñooñu ñoo gëm suñ projet ñooñu ñoo subir coono yi nañu leen responsabiliser man lii laa gëm te ba ma ko waxee du tey la répétition nag est pédagogique gis naa ni alhamdulilah Ousmane Sonko ci logique boobu la jëm te loolu rek mooy tax mu def résultat technocrate ay caaxaan la déglu baax li may wax. yow rek la ñuy déglu. réew mi mënuñu fee nekk complot bu rëy am fi ñëpp taxaw jël position ni lii complot la yow nga taxaw fa la ni da ngaa neutre neutre xam nga mooy lan. mooy d'accord naa ci li ngeen di def. arab nee na asumtu iqraar. ku noppi rek da ngaa saxal. nga bàyyi ba nguur gi jeex. ñuy joxe poste bu ñu la joxee bu dee gor nga da ngaa war a gedd. neutre amul ñun buñ neutre woon Diomaye du jot réew mi loolu mooy dëgg moo tax maa ngi félicité bu baax waa MODAP mboolem doomu daara yi nekk ci 45 départements yi coordinateurs yi commencé ko ci président bi vice président bi bureau bi yëpp ñii ñoo jógoon taxaw ni waxi Adji Sarr ay tappale la ay caaxaan la ñii ñoo am mérite. JPS cadre yi mooy étudiants yi ñoom Ngagne Demba Touré. jeunesse parti bi. cadre yi nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane Sonko. ñii lañu war a favoriser jox leen ñu doxal fu ñuy doxaleem réew amul benn école buñ koy jànge réew xam nga lu koy doxal. jub ak patriotisme ak am kilifa gu mat kilifa mais nga fekk yambar moo xam ne musta xeex nga ni dafa neutre nga ni moom nga koy jox doxalal ba xam di nga am résultat kon loolu ay caaxaan la. ok nga tolloon ci wàllu. li ma ci saaga yi ak yenn wax yi. waaw saaga yi li ma ci li parenthèse la woon dama koy wax. parce que man. ok waaw. man waxuma pour kenn kontaan wax ak war a kenn mer. ok comme neexit bul seetaan. forcé wu ma kenn pour nga seetaan. ok yaa ngi dégg. mais ku ma mën a teree wax sama xalaat moo yeewul ci Sénégal. parce que bi Macky Sall ne bu kenn wax ci réew mi man looloo ma taxoon a dugg ci coow li. mais bu doon affaire politique nii rek ñu régler ko normal man mën naa toog sama daara ja. yaa ngi dégg mais Macky bi mu ñu bëggee torturer bëgg a jaay gor ñi ci laa ne ko yow moomu réew mi dama gëm ni Pastef laax bu ñu bëggee doxal réew mi. ñi ñu àndaloon. dinañ ànd ak ñoom gouverner bu dee bëgg nañ résultat lii mooy dëgg. gis naa nag li ëpp ci poste yi ñoom lañ ko jox mais loolu dañ ko war a généraliser fépp loolu laa gëm ñi nekk ci ministère yi nga xam ni politique a leen fa dugaloon ñu am courage yu génne leen fa xam ni politique moo leen fa génne ñu dugal fa seeni militant lii mooy dëgg.
ndax dañ leen a fàtte doomu daara patriote yi Modap. non mënumaa gëm ni dañ ñoo fàtte parce que. naka la kuréel gi tëddee. ñun kenn mënuñoo fàtte. xam nga fàtte seen nouvelle orientation yi ak parti bi yoon wi mu jël. dinaa leeral ni Ousmane Sonko redéfiniraatee carte gi. man waxuma pour taxañ jëmale sa côté. yaa ngi dégg. damay wax pour luy defar. damay wax pour 2029 bu ñu taxawee ak sénégalais yi. ñu am bilan bu leer bu ñu leen présenté. te duma magum xamoon naa ko. magum waxoon naa ko laa. ok gëw ma ni dañ ñoo fàtte de. damaa jàpp ni dañoo agseegul ci ñun. parce que ñun kenn mënuñoo fàtte. waaw parce que léeg-léeg. yaa Moussa ñu ngi dégg ay njàmbat de imam. yaa Moussa déglul ma wax la ñun kenn mënuñoo fàtte. ay njàmbat nag gis nga déglul rek. kenn mënuñoo fàtte. nit am na taxawaay boo am kenn mënu laa fàtte. fàtte lu nag mën naa am mais kenn mënu laa fàtte. te damaa jàpp ni kenn fàttewu fi kenn dañoo agseegul ci ñun. ñun élection yi joxoon na cëraloon nañ. ok ñu dem ci élection yi Cheikh Omar Bamba Diop moo jàll. man fañ ma yóbbuwoon xamoon naan du ma jàll 139e position. ba may campagne xamoon naan du ma nekk député. mais nekk député taxul woon may campagne xam nga lu taxoon may campagne. pour ñu gagner am majorité. dëgg la. yaa ngi dégg. ok kon ndax dañ ñoo fàtte dama gëm ni dañoo agseegul ci ñun. mais ñun suñ taxawaayu Modap. ak doomu daara yi kenn mënu koo fàtte. parce que Ousmane Sonko man xam naa ko tuuti nag xam naa ni mënta fàtte nitam loolu na ci seen xel dal dafa fekk ni nag ndar xëyul sotti ñun mosuñoo wax pour affaire poste ñun suñu débat musta nekk ci affaire poste. parce que ñu ci bari ku ci amul décret doo dund ñun am taraag yàlla taral nañu démb tey soog a ñëw. ba nga ma xamee ba tey yaa Moussa. xam doomu daara yi ànd ak Sonko seeni jasineer la ñuy sol yor seeni 4x4 0 kilomètre. ñun amuñu problème yooyu gars yi am. ok cadre yii nii ñu ci bari koo ci falul. day jooy pour poste. yaa ngi dégg ñun yàlla suturaal nañ ñun ànduñoo ak Sonko pour loolu. macha allah xamuñu lu ñu booleeg Sonko. mooy fexe ba mu réussir mission. waaye dafa fekk ni boo àndee ak ay gor. ngeen xeex mbir ba mu sotti. baax na ñu delloo la njukkal. yaa ngi dégg. yow rek la ñuy déglu. boo àndee ak ay gor. te yow xeex bi dasoo ci woon ginnaaw. buñ demee bay séddale baax na ni ñu séddee ñëpp ñu séddee ko doomu daara yi. loolu jàpp naa ni Sonko xam na ko Jomaay xam na ko te gëm naa ne bis bu rafet lay xaar. parce que politique kenn defu ko pour di ànd ak nit di ko tàccu. kuy ànd ak nit ci politique da ngaa bëgg a toog ci instance yi bokk ci ñiy décider bu dee sa bopp bi ndox a ngi ci. ab sëriñ duggul ci politique pour di tàccu kenn wala di la waxal pour yow sa bopp dafa dugg ci politique pour ëllëg li mu mérité moom domaine bi mu féete nga bàyyi ko mu liggéeyal ci réewam loolu moo taxoon ñu bari dugg ci te gëm naa ni Ousmane Sonko loolu xam na ko Jomaay xam na ko te gëm naa ni yàggatul dara di nga gis niñ joxee ñëpp cër. ñu joxee ko noonu doomu daara yi. merci imam point boobu kon na leer. waaw na leer ñun ñëwuñu fi pour di revendiquer ay postes. waaw dañuy njëkkanteeg. mais nag waxtu wi parce que mais nag comme man damaa yor kàddu doomu daara yi. waaw di seen porte parole. yaa ngi dégg. te nag yaa Moussa. xeex bi ñun desuñu ci woon ginnaaw de. ñu bari bi ñu waafee. am na ñu taxawoon de. waaw loolu am na lu kon tey bu ñu agsee fii. loolu am na lu baax na ñu fàttali kilifa yi. ni ñun ànduñu woon ak ñoom rek pour di tàcc. waaw loolu dañoo àndoon ak ñoom. pour ñu bokk ci ñiy doxal réew mi. looloo taxul ñu futtee ko ànd ak ñoom te loolu dañ koy wax ak responsabilité. ok lépp lum ñu coûté pare nañ pour assumer ko. macha allah imam dañuy njëkkanteeg waxtu wi ndax xam naa léegi ñu àgg ci cappaandaw gi. dafa am lu ma la fàtte woon laaj ci mbirum formation nouveau gouvernement ba ma ko mën a mais parenthèse la. waaw ndax ñu ngi dégg turam ñu koy tudd ci suuf. ndax mën nga ma ko confirmer ni dafa nar a dugg si ànd ak yéen ci maanaam liggéey bi muy Déthié Fall. non man mënumaa confirmer loolu. xam nga moom donc bëri na seen i ay alliés yi nga xamante ni man daal li ma gëm. man waxuma waxi allié pressentir nañ leen. man waxi allié man waxaguma ko.
waa Pastef yi xeex bi laa wax man. na leer imam da ngeen a amoon Diomaye président tamit man sama xalaat lay wax. da ngeen a amoon Diomaye président tamit. Diomaye président est-ce que demul ca géej ga saa yi. yéen rek xeexu leen xeex. déglu ba Diomaye président tàbbi géej. man de déggatuma ko. man de man waxi Pastef laay wax man waxi Diomaye président man moom boo ci kenn dugal. musuma koo gëm te duma toog ba léegi di ko gëm. man Pastef laa gëm. ñi àndoon ak Sonko xam nañ leen. bu mettee ñooy ànd ak moom. bu neexee ñooy ànd ak moom ñooñu nañ leen jox ay responsabilité waxi Diomaye président teg ko fële. maam lu xew. lu xew mooy li may wax nii laa gëm Diomaye président bàyyi ba xeex bi jeex nga ñëw dernière minute di organiser wu di naxaate caaxaan la sooy 2021 le combat bi commencé cadre yu bari ñu jàpp leen tëj ñii ñu exiler leen man mii ñëw nañ sama kër ak pour agresser ma buñ ma fa fekkoon dañ may rey damaa ci gën a tuuti. ñu mel ne ay Fadilou Keita tëdd ci kaso bi presque ay 9 mois nga bàyyi ba combat bi jeex nga ñëw di waxi Diomaye président li ma gëm mooy dooleel sa parti ànd ak waa Pastef wolof nee na la nga jàppoon bu mel nii bu ko bàyyi jig na la ñun Pastef li ñu am moo ñu ko may. du tere nag. président moom moo yor décret di ko jox ku ko neex. te nangul nañ ko loolu mais bala nga ni naam ne fa al aqrabu awla. ok dégg nga baax bu ku gën a jege gën a yay. macha allah man waxuma waxi benn coalition parce que coalition yooyu li ñu daloon ci Yewwi Askan Wi mu ngi fi kenn du ko fi fàtte. Yewwi Askan Wi fukki nit amuñu ko woon man maay wax ak yow Sonko leen prôné ba jox leen pouvoir li ëpp ci ñoom trahir ko digg bëccëg ànd ak Macky Sall. Pastef parti la boo xam ni. national international la nekk. Imam Barthélémy Dias bañ na loolu. ma daaneel Pastef te dëkk ci opposition. ndax yàq sama pensée def na sortie récente nangul. xam nga man doléance patriote yi laay wax. nangul trahison boobu ngay bëgg a. déglu tuuti rek ma leeral man doléance bi xam nga man yàlla dimbali na ma diaspora bi ñi ci ëpp maa ngi wax ak ñoom. Barthélémy mi ngi ci diaspora bi. ma daaneel ba mu tudd Barthélémy yàq suñu émission bi yow tamit Barthélémy du actualité bàyyil ñu wax ak diaspora bi mon frère sama waa ji. non man samay laaj la am. waaw tu es libre. par rapport ak tes réponses Barthélémy kenn déglu ko. bu ko may buzz man émission bi àdduna bi yëpp a ngi koy toppal seetaan bu fa tudd Barthélémy di ko may buzz diaspora bi laay wax nga xam ni nii xeex bi kenn mënu leen ci woon activiste yi maa ngi nuyu ñëpp. waaw ñu ci bëri nee nañ da ngeen leen a fàtte. déedéet kenn fàttewul kenn. déet ñu ngi dégg activiste yi bëgguma tudd tur waaye dégg nga li ci réseaux sociaux yi. ma daaneel man allez-y ñoom ñëpp samay xarit lañ. mais yaa ngi leen di dégg seen position ci réseaux sociaux yi. non léegi lan moo xew. non dégg ak activiste yi. xam nga nit ki wax ci réseaux sociaux. loolu du dara. mais ñooñu koo ci xar xolam projet bi moo nekk ci xolam. man ñoom ñëpp laay waxtaanal. te ñoom on a besoin tout le monde pour gouverner ce pays. activistes yi nekk ci diaspora bi moodu yi yaa ngi dégg doomu daara yi ñooñu koo ci xar xolam Ousmane Sonko moo ci nekk Diomaye moo ci nekk. nit nag nit la mën naa mer waxi ku mer waaye koo ci waxtaanatal xolam réew mi dox rek la bëgg. du ma xeex mbir ba mu sotti may nangu ñu ma ciy génne loolu ñàkk fayda la bokk man ku ma mën a génne ci Pastef fi mu ne man ngaa wax ba xotteeku nag mais man mënoo ma cee génne ci laa bokk kon mbir boo ci bokkee doo nangu ko la ci génne